Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di nu defal jàmm fu mën a nekk. dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi de dafa jëmaat ci réew mi rek ni ko góor googu dëkk ca Louga di waxe ci réew mi ne bokk ci diine ji ñu ngi koy siyaare baax Serigne Mamar Diagne ñu ngi koy siyaare bu baax a baax wax dëgg yàlla dinañ koy teewlu yàlla na ko yàlla dëgëral. waa tey de li nu bëgg a waxtaane rek mooy génn bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn na ko te dellu siwaat ci kàddu yoo xamante ni bu yàggul rek indi woon na kàddu yi te li wolof yi di wax ne du ma doon magam xamoon naa ko waaye magam waxoon naa ko kon Bassirou Diomaye bi élection yi dikk kàddu yi mu rotal waxoon na ko ndax bi élection yi desee ñu bëgg a dugg ci campagne bi la génn en tant que responsable en tant que kilifa en tant que koo xamante ni moo jiite réew mi di président bi mu génn wax ay kàddu yoo xamante ni wala loo xamante ni dafa tàmbali di nuyoo mu bëgg bala nu koo fay ba koy dalal jàmm mu xool ba xam gan gu mat a dalal la wala gu mat a dalal wala lii di xeeñ ndax buñ ko bàyyee bu tàkkee da ndax dana am luñ ko mën a faye wala lii ñuy wolof yi wax lii di raam ci ñag bi la jëm te loolu yooyu yëpp dafa jara fekk mu jël kàddu yu rafet wax ne ñu ngi dugg ay élection yii ñu jëm ay élection la yoo xam ne dégg naa ay kàddu di jub kàddu yoo xam ne du kàddu yu yàlla te kàddu yi kat mi ngi jóge ci responsable yi di politiciens yi te yéen politiciens yi da ngeen a war a dox jàmm ak di ko wax seeni kàddu moom dégg naa ko fan yii waaye kàddu la yoo xamante nii de du kàddu yu responsable du kàddu yu kilifa te kàddu yooyu sax dem ngeen ba di dugg ci diggante ay xeet ak ay tarixa ak xeet yooyu dañoo bëggoon kàddu yooyu ngeen bàyyi ko te jéem a dem ci élection yi ñu fexe ba élection yi Sénégal moo ko moom ñu def ko ci jàmm bu ñu xëyee woote dimanche bu altine ñu dem liggéey loolu jàpp naa ne waxoon na ko mu dellu siwaat nag bi naaw bi mu jógee ci tukki boo xam ne dafa demoon Arabie Saoudite ca dëkk bu sell bale ñaanal réewum mi ndax moom jàpp naa ne kuy ñaan réew mi jàmm moom moo ca war a jiitu moo ca war a mujj ndax mooy responsabilité bi moom dinañ ko laaj réew mi fii mu toll ci àdduna waaye ëllëg yomal xëyam dinañ ko laaj nan nga doon sàmme ndax sàmm la léegi nag mu wax kàddu yi ne kàddu yi nga xam ne moo am de ak lii tàmbali di xeeñ ci élection yi ci campagne bi du kàddu yu rafet te yéen kat réew mii di réewum Sénégal dafa am luñ ko bàkke woon réew la moo xam ne bàkkewuñ ko or bu bari bàkkewuñ ko jamaa bu bari bàkkewuñ ko pare waaye ay jikko yu am solo jikko yu wëllëru moo fi am bañ nañ ko ba réew mi dañuy wax ne réewum jàmm la réew moomu nag wax dëgg yàlla suñ dikkee ba ay politiciens kàddoom daanoo gut ñu gis ñu wane loo xamante ni kenn mënu koo rafetlu du kàddu yoo xamante ni ndax gis ngeen ca première campagne wala deuxième tour ba ca ngeen gis la xew ca diggante Barthélemy Dias wala ñooñu Barthélemy Dias ak ñooñu Abbas Fall ñu wax Abbas wax ci làmmiñam wax ne da doon dem ñooñu Barthélemy songu ko loolu moo ko wax ñëpp dégg ko ba ay nitam mu wax ne gaañ nañ ci nangami nit loolee mu wane ko ñëpp gis ko mu wax ay kàddu yoo xam ne tamit kàddu ya la kàddu yoo xamante ni jàpp naa ne kàddu la yoo xam ne yëkkati woon nañ ci sunu kàddu du kàddu yu responsable kàddu yu njuumte la génn na sax ba jéggulu ko waaye ànd ak loole lépp politiciens yi moomuñu réew mi ñi gën a tuuti ci réew mi lan ñun ñoo leen di fal am na ku baax ko wax ne
di fal ay nit ba noppi topp di leen jaamu ak ay nit ñi ngay fal ngay jox ñoo xamante ni ñii dañuy saaga ñii di def ay violence di def loo xamante ni néew nga wut ak Sénégal ñooñu danoo yelloo wut di ñu leen di dénk dara. nit koo xam mën naa wax ci làmmañam lu ñaaw mën naa jëf ci ay loxoom lu ñaaw te yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaaloon nu kan mooy jullit dëgg mooy ki nit ñi mucc ci làmmañam ak ki nit ñi mucc ci loxoom. yooye nag mbirum politique mii rek wax dëgg yàlla ay nit di ci loru ay nit di ci gaañu te kaay leen dénk ma rek loolu waru cee jot. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne kuy wax ne mbir mu ñu jox la ko sax yeyoo ko jox leen ma ko fal leen ma def leen ma loolu yeyoo ko. yonent yàlla Yuusufa ba muy wax ne fal leen ma dafa waxoon ne man ku jub laa ku xam wàllu économiste laa ku xami tamit nu mbir di doxe kooku kon yeyoo woon na ko waaye ñoom ñii di wax ñu ci bari yeyoo wunu fal yooyu. bu ko defee kàddu yi Abass Fall yëkkati ku nekk xam na ne du kàddu yu rafet du kàddu yu responsable du kàddu yoo xamante ni koo xamante ni joxagul la ngay wax ne nan jóg def nangam buñ la joxee joxaale la doole ja boobaa mën ngaa def loolu. Barthélemy tamit ku nekk dégg nay kàddoom mu wax ne assemblée bi suñu gañee sax ñoom te bi nga xamee ne moom wax ji daanaka moom moo ko moom ndax ba président génn bu njëkk dafa tontu ne ko président mënoon nga tudd tur mën nga bëgg a wax la ko président doon bëgg a wax tey mi ngi nii coow li loxoom génnu ji bu fi lam doon amee ndam wala muy am ne président da ko soupçonné wala da ko wala moom la doon junj mooy lii loxoom du ci laale. léegi nii rek dégg ngeen ñu ne xawma ci ban dëkk est-ce que du Kolda wala Kaffrine fu muy dem nii nar a dugg pële gendarme yi téye Barthélemy la tax ñu téye ko lu baax la responsable Ousmane Sonko dafaa nekk wala dafa programme bu fay ñëw mu bëgg faa dem ñu tase fa loolu du yoon. te Cheikh Bassirou Diomaye nee na woo na ministre intérieur woo na ministre CC ne ko lépp loo xamante ni dañ koo tuumaal wala muy luy yàq wala muy luy def loo xamante ni jagul jëlal sa responsabilité te na nga ko dox ci doxin wu teey képp ku mbir mi di dal ci sa kaw bu boobaa boo jàppee na am nga doole di nga xam ne amoo doole. kon loolu wane na ci maanaam wax ne ministre intérieur na nga fexe ba jël say responsabilité ñi nga xam ne ñooy ay politiciens nga wutal leen ñu leen yoral seen kaaraange ak ñu convoi yoo xamante ni bur wi yu bari mën naa am ndax Ousmane Sonko mënul ne day dem fee Barthélemy fekk ko fa Barthélemy ne day dem fee Ousmane Sonko fekk ko wala beneen parti loolu du yoon. moo tax ñoom bu ñuy def seeni 3 minutes yi ñuy def ñu wanaale waxaale ne suba ña ngay def fële ña nga fay def kii ña ngay def fële la ñuy def seen karawaan wala fa la ñuy mitine bu ko defee keneen bañ faa dem ndax mbooloo mu ànd di raaxaloo loolu ay xale nekk ci ay jigéen nekk ca loolu ki yor seen kaaraange da ko war a yor ki yor suñ si tamit dafa war a fexe ba bu coow amee mu taxaw doxale ca la nit ñi di séentu ci moom. moo tax président bi wax dëgg yàlla kàddoom yi kàddu yu responsabilité la kàddu la yoo xamante ni moom bokkut ci ñi nga xam ne dañ naa lii de séentu woon naa ko la xam waaye moom jóg na wax ko waxaat na ko. kilifa nag lu muy wax surtout muy artu njabootam bañ na ko xam ci saayu loxoom ndax réew mi kat ñoo ko bokk am réew mi mënunu mu wax ne moom dem na ca bitim réew lu mel ni Turquie ak Arabie Saoudi ay procès yu nu am ak bëgg a dugal seen alal fii ñooña nag seen xel dal na ndax gis na ne Sénégal réewam teraanga la réew la moo xam ne bariwul bur yi amul ay jàmm rek a fa am foofa ñëpp dañuy sawar dugal fa seen alal mais ñoo xamante ni bëgg ñoom defarul réew mi ñay indi seeni alal ñu fexe ba leen di dàq loolu nag kenn du leen ko may. moo tax na président jël nay responsabilité ndax président saa bu jéego ab jéego wala muy wuti lu mu jox njabootam lu mu indil lay ki nar a xañ njabootam nag duñu lekk duñu naan loolu du ko seetaan. moo tax yéen ñii bu ngeen defaratu tamit ñi ñëw di defar war nañ leen yaatal war nañ leen a dalal jàmm. nit mënut di dugal ay milliardam ak béréb sàngam gis ñuy taal gis ñuy toj gis ñuy yàq gis ñuy wax yoo xam wax yu bien la loolu kenn du ko dal di ko kii kenn koy joxe sa xaalis ci côté boobu du amul. kon nag yéen leen réew mi jàmm te yéen ngeen def jàmm te ngeen wax jàmm lii mooy kàddu président Bassirou Diomaye te kàddu yooyu lu responsabilité kàddu yooyu lu dëggu kàddu la yoo xamante képp koo xam ne réew mi dalaa ñor di nga xam ne te wane na ci maanu nee na kaa bu mu mën a doon boo tooñee nan la topp ba nga xam ne yaa tooñ ñu teg la ci yoon ndax moom li mu woote ñëpp a ko xamandoo jubal jubbanti moo tax taxaw seetlu yi ci ñëwaat ci kanam
dinaa ci boole taxaw seetlu waaye jubal jubbanti ndax loolu mooy élégance bi nu woote te loolu ñëpp a ko war a kii nag amul ku ko yeeyoo ne yow diw sàngama moom wax ji man moomu ma ko déedéet wax ji ku nekk da ko war di ko wëndeel ci sa bopp ba noppi soog koo jox keneen waaye wax ji nga jël ko féetale ko ñeneen te yàlla suñ borom bu ngeen gisee mu fonk kàddu ak mu nim nu bindee yaa soxna dégg naa ma ko jëkk na mu ne suñ borom daf noo bindal nu wenn làmmañ woowu mu def ca ay giri muy ay bëñ defaat ca beneen miir bu dëgër muy ay tuñ kon am na lu mu ko sécurité am na lu mu xam cër yépp dañuy wax na ko làmmañ soo muccee ñun ñu mucc bu ñu xëyee loolu lañ koy wax bokk na yi tamit yàlla ñaari nopp lañu wutal nu ñaari bët ne yéen ñii ñuy indil xabaar bu leen di wax lan leen di wax na ngeen ko déglu bu baax bu ngeen ko dégloo ci nopp bi dégluwaat leen ko ci bi ci des comme ni xale yi waxe bu ngeen déglu nopp bu bon bi bu leen joxe nopp bu bon bi bu ngeen joxee nopp bi kii joxewaat leen nopp bu baax bi bu ko defee nga déglu wax ci bala ngaa wax ci mbiri tamit loo xool ba gis ko na nga ko xool bu baax ak ñaari bët yi xoolaat ko ak yeneen ñaari xoolaat ko bu baax benn bët bu laajee takk ay weer sax pour nga gis ko noonu ñiy séentu weer di def nga def ko ñu fàttali tamit ne weer wi ñu doon séentu ci samedi bi feeñu kon dañ koy mottali ci dimanche ji bu ko defee altine mooy doon benn fan loolu ñu bàyyi waale ko xel ñu koy kiyaale beneen bi ci des yenn saa yi nag tey damay ñëw ci commentaire yi ca tàmbale ba waxoon naa ne mënuma nekk di wax ba noppi dellu siwaat ci commentaire yi dafa am ñu ko jagoo ñi ko jagoo jagale naa leen ko ci xol bu sedd guy ku ci nekk ni nga toll commentaire la noonu ni sa xel toll commentaire la noonu lu mu mën di doon rek man mën naa ko encaisser lu mu mën di doon rek ku nekk ni nga commentaire mën naa ko encaisser waaye mënumaa nekkaat di tontuwaat ko tey nag dama cee bëgg a jukki ñetti commentaire dinaa gis koo xamante ni dëgg-dëgg daf lay tagg wala day wax ci yow lu baax da lay wax a wax ba nga xam ne boo moytuwul yow di nga yëg ne wax dëgg yàlla yow mii di wax mën ngaa dem bay yëngale mbagg wala ngay dem bay loolu ko sëñ si ab di waxe ngay bonde ñun loolu ñaanuñu yàlla mu dal am na beneen bu ca topp boo xamante ni yenn saa nga gis ku la saaga ba ñaqtooy xipp saaga yu bon lu fuug saaga gën a ñaaw waaye yenn saa nga gis kooku tamit benn tontu laa koy tontu kii saaga ñaare duma ko toog di ko xool ci kanam ndax li may jàpp man kii saaga damay yëg ne dafa amul yaay man damaa am yaay moom mu yëg ne amul yaay wala ma yëg ne man damaa am papa moom amul papa loolu dinaa ko jégg ndax ku amul papa nag wax dëgg yàlla ci papa yi jàmbur yi ngay la ngaambeetu di saagaak di jorali dàll ak yooyu man nag yàlla dogal na am naa ay waajur moo tax kiy saaga moom loolu laa ko doon beneen bi ma ci gën a neex nag mooy am na ku sant Fay koo xamante ni nga xam naa turam waaye daf may wax ne man naa ragal yàlla man mu ne ma naa ragal yàlla kooku nag mooy bi ma ci gën a neex ndax yonent yi bi leen yàlla yónni ñun mooy nan ragal yàlla ñun loolu lañ leen yónnee bu nu demee am koo xamante ni bàyyi na ñëpp wala boog defar na boppam ba mu jag mu defar waa këram ban jag ñu ragal yàlla man mu dikk di ma wax ragalil yàlla kooku dama koy sant wax dëgg yàlla ndax loolu moom moo ma bàyyi ci kaw suuf ragal yàlla kon moom su fekkee yéene na man ma ragal yàlla gis na ne ragaluma yàlla wax di yàlla mu ne ma naa ragal yàlla kooku moom dama koy sant wax dëgg yàlla ndax ragal yàlla rek laa bëgg a def ndax ragal yàlla moo may defaral sama àdduna moo may defaral sama àllaaxira te ragal yàlla lim may jariñ mooy damay dëggu te bu ma dëggoo ñaar moo ma ci mën a fekk dëggu bu ma dëggoo te dëggu li tax nga man ko mooy ragal yàlla te su ma ragalee yàlla ñaaray mën a tax ma am mooy ragal yàlla du gàttalu fan ragal yàlla du wàññi wërsëg kon mbokk mi may wax ma ragal yàlla maa ngi koy sant bu baax a baax lim ma digal de gisuma ku ma digal lu ma ëppal njariñ ci kaw suuf nii alhamdulilah rabbil alamin sëñ bi Fay maa ngi lay sant bu baax a baax ci commentaire boobu wallahi la sim sama guddi sama bëccëg nu ma ragale yàlla rek laa bëgg damaa xamul nag moom nan la firee ragal yàlla mooy ma wax li ko neex mooy ragal yàlla wala ma wax li ko naqari mooy ñeme yàlla xaw ma nag lu mu ko firee waaye en tout cas jëmmi baat bi rek man daf maa ñor Seydina Abubakar dafa waxoon ne dama leen a jiite waaye gënuma leen su ma dee jubal
na ngeen ma topp su ma dëngalee na ngeen ma bàyyi. waaye loola li muy tekki mooy su fekkee daf maa wax man ma ragal yàlla man nag jàpp naa maa ko gën a xam sama bopp waaye lim may wax moom amal na ma njariñ moom amal na ma solo te waruma cee seet dara li ma ci war a seet daal su fekkee ni lim may wax nekkul ci man mën naa daal di ne coow ci yoonu ragal yàlla. su fekkee ne ñi nga xam ne dañ may tagg di wax ne naa góor nangam jàmbaar laa kii laa nangam tagg ma fa sori te man la ñuy wax ci man ci baax nekku ci mën naa wàññeeku ma jéem a baaxe. su fekkee lan may waxal ci ndëng te dama dëng wala ñiy saaga di wax nangam ñooña bu fekkee la ñuy wax dëgg la ñooña tamit bu boobaa bu fekkee du dëgg loolu du ma lor kon maa ngi sant bu baax a baax ki nga xam ne moom nga may wax ñaar ñëpp leen wax lu am solo la kii dalay wax xañ na ak baax di la tagg di la wax lu baax kii moom dalay saaga kii moom dalay wax ragalal yàlla ittaqullaaha te yonent bi kat da ko dénkoon Muaas ba muy dem Yaman da ko wax ne ko Muaas ittaqullaaha na nga ragal yàlla Muaas. loola nag bu ma amee benn jaam wala benn mbinde boo xamante ni man lay contrôler ba ne ma ragalal yàlla ay waay sëñ bi fay yàlla na la yàlla fay. ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg booleel nu ci mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.